yéen waa Sénégal da ngeen di réew rek di jaay indiscipliné Seydina Ousmane Sonko fu mu taxaw ngeen saaga ko day dagg ci nii walla ci nii Bah Diakhaté yow moom ñam nga yow moom xawma kan mais yow dootoo génn ci di saaga Seydina Ousmane Sonko pendant 3 ans ngeen topp doomu jàmbur bi di ko saaga waxu leen defu leen ba pare moom lu ma neex ci moom du leen tontu mais ñun patriotes yi duñ leen bàyyi dinañ leen topp mel ni muus ak geenam foo leen tourné ñu tourné ànd ak yéen duñ leen bàyyi duñ leen may tarafate ay ni foo leen dugg ñu dugg topp leen da ngeen di jaay rew ak xam nga da ngeen bëgg a opposé wu rek mais opposé wu leen génne leen ci télé yi dugg leen ci TikTok yi wax leen ku nekk waxal lu la neex mais avec discipline avec respect da ngeen réew Seydina Ousmane Sonko fan nag 3 ans ngeen di koy saaga day dagg waaw loi bu bees bi man maa ko signé léegi Seydina Ousmane Sonko